internet Grand Théâtre TV bonjour bien bonsoir c'est Dieye Louga à la présentation comme ni leen ko waxee ñu ngi fii nga xam ne mooy aéroport Blaise Diagne comme ni leen ko waxee affaire yi tey nekk na lu tiis Sénégal parce que ki nga xam ne mooy Pape Bouba Diop moo fas yéene ñëw gars yi fas yéene ko accueillir gis ngeen li leen jot a wan Lion 12e gaynde yi ñëw nañ état bi ñëpp a ngi présenté wu am na ñoo xam ne tamit ñu ngi seen kër di toog di seetaan li nga xam ne mooy direct yi ci télé yi ci réseaux sociaux yi fépp ci àdduna ñu ngi koy seetaan actuellement kon nag tey ñu ngi fii nga xam ne mooy aéroport Blaise Diagne pour xaar ki nga xam ne mooy Pape Bouba Diop ñu bàyyi leen ñu taaxeet li nga xam ne mooy xew fii ci biir merci. ku ko gis xam ni royukaay la. di wax rek ni bés bu mel nii ku nekk bëgg na ko am bés bu mel nii ku nekk bëgg na ko am du ma def rek lu dul remercier ki nga xam ne moo tëdd mënalul boppam dara ni ko yal na ko yàlla yërëm suba yàlla na suuf ba njëkk dem ci kawam sedd ci kawam et que Sénégal yi boole ko bokk ko ñaanal ndax defu fa lu ñaaw waxu fa lu ñaaw et que exemple la si jeunesse Sénégal jeunesse africaine voire jeunesse mondiale. nu mu meloon ci biir 2002 dans la tanière exactement yow yaa ñu mën a naka la meloon naka nga gisoon nit yi. Bouba mën na nekk fii mën ngeen nekk un mois doo ko dégg mu wax mais di nga dégg ree bi moom di nga ko dégg Bouba ñun sax si biir terrain bi man entraînement bu ma daan mer damay xund comme ni ñu koy waxee génn. mais Bouba mosoo ko dégg mu mer kanamu xale boobu mu yoroon ku ko gis bëgg ka kanamu xale boobu mu yoroon ku ko gis bëgg ka moom la demalee ndax bi mu ñëwee Angleterre maag fa jiitu dafa ñëw lan la ko anglais yi dañ ko wutaloon tur man anglais yi tudde ma bad boy moom anglais yi tudde ko baby face kanamu xale boo ko gis xam nga xale ñëpp a koy bëgg boo ko gisee da nga koy bëgg et di wax rek ni Bouba mënoon na fi toog ba génn bu la miinul dëgg-dëgg dëkkalut yow parce que man moom duñu dëkkoon bi muy ñëw Lens foofu la ma fekk ñu teg ko hôtel Gervais Martin mu ngi fii témoin la ma ne ko mu ñëw sama kër dëkkan man ak sama jabar di añe suma kër looloo tax famille bi ma dem ba dugal leen teen moom nii et Bouba tamit ni mu ñëwee rek la demee discrétion ndax ñëw na ba Sénégal ba mu feebaree kenn xamul woon ni Bouba Diop feebar nag kenn déggu ko si dara dafa noppalu nag ndax sonnoon na tuuti rek mais comme ni ma koy wax gaynde du faatu gaynde day noppalu repose-toi bien comme il faut gaynde yal na la yàlla fay sa xol yal na la yàlla fay li nga dugal si xolu sénégalais yi. mais geste bi nga xam ne nii le président def na ko tuddee ko stade ba ca Diamniadio. ca ngalaama tey jii le président def parce que nit ñi ñoo ngi doon xaraat stade wala dara mais ñu tuddee la bërëb si stade olympique bi nga xam ne tey jii fa la ndaw si yëpp war a daje ça se voit que ne président xam na ne Bouba modèle la. Bouba ku dañu war jàng ci moom et Bouba bàyyi na fi œuvre bu mag bu nga xam ne tey jii xale yi waruñu leen bindal mais dañ leen war a wax kuy Bouba Diop rek bu ñu demee si centre boobu ñu def fa œuvre am yëpp lu mu def. mais li nga xam ne tey moom la ñu war a jàngat ci génn àdduna Pape Bouba man mooy ne war nañu am li ma tuddee un musée de l'international muy barab bu nga xamante ni dañ koy samp. pour mandargaal ci ñi nga xam ne def nañu ay jaloore demal nañu réew mi fu nekk pour que génération yi di ñëw ku ñëw xam ne kii mooy Pape Bouba Diop lii la fi def ak lii ak lii kii mooy Jules Bocandé lii la fi def ak lii ak lii kii mooy Battling Siki lii la fi def ak lii ak lii kii mooy El Hadj Amadou Diaba c'est le seul médaillé d'or des Jeux Olympiques kii mooy Ami Mbacké Thiam moom mooy le seul médaillé d'or des championnats du monde ñu mel noonu da nga leen di immortaliser par un musée et je pense que le musée de l'international war na judduwaat beneen bi ci des moo di ni tey toll nañu fu nga xamante ni nii képp ku mus a sol maillot équipe nationale képp ku mus a jëriñ réew mi war nga am mandarga bu nga xam ne foo dem ñu jox la gëdd jox la cër bi ñu la war a jox bu dee ci stade la waratuloo fay bu dee ci dem kër docteur la am na lu nga xamante ni nii état war na ko mën a jël en charge pour yow pour service rendu à la nation. Il ne s'agit pas d'élever les gens au titre de chevalier de l'ordre national du mérite, chevalier de l'ordre national du lion. Ça c'est beau à titre posthume. Mais je pense que pendant leur vivant war na am lu nga xam ne nation bi war na leen ko delloo njukkal ba fu ñu toll ñu ràññee leen xàmmee leen jox leen seen gëdd jox leen seen cër. Et c'est ça la bataille qu'il faille mener parce que il faut qu'on aille directement vers ce qu'on appelle le statut de l'international.
que l'international ait un statut, que l'international ñu jox ko gëddaam ba fu mu dem ci àdduna wala fu mu ñëw ci Sénégal ñu xam ni kii kat mus na bégal réew mi mus nañ ko rëkkal yëkkatil drapeau national mus nañ ko rëkkal hymne national. Je pense qu'on doit, au-delà du décès de Pape Bouba, aller vers la valorisation de l'international. En tant que sportif, Pape Bouba déjà li gën a marquant ci moom mooy joueur bu gëmoon boppam la déjà boo fàttalikoo ci jamono il n'était pas titulaire en équipe du Sénégal mais patience am daf ko jël daf li ñuy wax prendre son mal en patience da ko def toog ba heure am jot mais lu mu daan faral di wax moo di ni bis bu ma duggee ci équipe bi du ma génnaat te effectivement bi mu duggee ci équipe bi ba bi muy raccroché génnaatul ci équipe bi donc ça veut dire quoi que nit ku gën a ku gëm boppam la et puis la valeur n'attend point le nombre des années moom ak Henri Camara bi ñuy démarrer au Jaraaf de Dakar ils étaient juniors ñu déclassé leen yóbbu leen équipe senior ñu def fa quelque temps Henri dem Suisse bu ñu fàtte ni Henri Camara dem Suisse moom moo indi dem Suisse su Pape Bouba Diop ndax proximité bu mu am te fu mu dem day wax ne bàyyi leen xel Pape Bouba mais Pape Bouba c'était un exemple de discipline tactique un exemple de discipline dans et en dehors du terrain musoo ko dégg ci frasque musoo ko dégg ñu ne Pape Bouba moo fi def lii wala football nañu ba pare mu def lii football bu paree ci football doo ko déggaat ci leneen lu dul ci football même bi mu raccroché ay godaasam di ñëw Sénégal di delluwaat ñun journalistes yi chaque 31 mai dañuy soxla Pape Bouba mais est-ce que mus ngeen ko am interview non on l'a pas parce qu'il est discret et discrétion boobu moom la àndal ci feebaram 2 ans mi ngi ko tëdd. Mais est-ce que c'est normal? Si c'est normal parce que c'est sa volonté il y a des gens yu nga xam ne ils vivent dans la dignité ils meurent dans la dignité ils vivent dans l'honneur ils meurent dans l'honneur. Pape Bouba n'a pas voulu faire de publicité autour de sa maladie c'est lui qui a voulu que les gens soient discrets il a donné des ordres à sa famille pour kenn bañ a wax ne dafa feebar am na ñu ko yëg ñu nga xam ne ay journalistes la ñu benn ci Gomis bu Walfadjri yëg na ko mais Gomis est proche de la famille mais on leur a demandé de ne pas en parler parce que moom ci sutura la mus a dund ci discrétion la mus a dund soxlawul ku ko ne ndeysaan et demoon na fu nga xam ne buñ ko yëgoon ñun dinañ ko yërëm ndax ki nga xam ne tànk yi mu yor ci la bégal Sénégal yëpp tànk yi mu yor ci la daw ay kilomètres au Sénégal sur les rectangles verts d'Afrique sur les rectangles verts d'Asie Pape Bouba a parcouru combien de kilomètres dans sa vie lu mu am tànkam moo ko amal lu mu am ci teraanga ay tànkam moo ko jox nga dem ba nekk ku nga xam ne ci chaise roulante nga toog c'est ça la vie. Malick bu ñu déggee bu baax a baax li nga expliqué sànq ne c'est bien beau comme que nit ki bu ñàkkee bakkanam ñu rendre hommage au du mérite du genre d'autre est-ce que ça veut dire carrément que taxawaay bi war ci ñi nga xam ne international lañu wala nekkoon ay gaynde doon defal Sénégal dafa doyul. taxawaay bi dafa sax amul bay doy taxawaay bi ñu war a taxawu l'international sénégalais amul je l'ai dit dans une interview ça m'a marqué et ça m'a choqué ma ñëw stade Demba Diop ñu téye Roger Mendy ci buntu bi stade Demba Diop boobu bi ñuy football contre Zimbabwe ñu gëj Coupe d'Afrique des Nations à Asmara 68 ñu war a daje ak Zimbabwe en 1985 stade bi fees dell noir de monde Roger Mendy moomu moo doon football libéraux nit ñi ñëw di ko seetaan moom muy ñëw di dugg ci stade boobu nga xam ni moom marqué na fa l'histoire du football sénégalais ñu koy téye c'est inadmissible je suis allé au stade Lat Dior Amadou Diop Boy Bandi capitaine de l'équipe du Sénégal en 1986 ñu yóbbu ko Géttu Bay ay nit yu nga xamante ni nii musuñu jëriñ dara football takk seeni cravate toog loge officielle keroog dama aalu seen kaw ni leen yéen mérité wu leen toog foofu Amadou Diop warul toog fii parce que Amadou Diop a servi la nation il était capitaine de cette équipe du Sénégal pendant plusieurs années et aujourd'hui moom muy ñëw pour seetaan match équipe nationale ngeen koy yóbbu Géttu Bay ça veut dire qu'il n'y a pas de la reconnaissance et ce jour Sega Sakho m'a dit clairement que dañ leen a jox benn quota billet bu nga xam ne matalu leen man leen yéen waru leen a yor billet di dugg stade waru leen yor invitation di dugg stade da ngeen am lu leen war a mandargaal stade du Sénégal waru leen ci fay ku jouer équipe nationale rendre les honneurs au pays ba dem ba tekki say godaas kenn waru la fayloo. d'accord ci kaw ñoom waru ñoom place sax benn stade ci stade benn place boo xam ne pour ñoom lay nekk. mais absolument il faut qu'on leur rende honneur aujourd'hui Emmanuel Petit du dem France ñu koy téye Didier Deschamps du dugg fenn France ñu koy téye et cetera aujourd'hui tey Didier Drogba xalaat nga mu dem Côte d'Ivoire ñu koy téye ci buntu stade Samuel Eto'o xalaat nga mu dem Cameroun ñu koy téye wala fenn ci Afrique alors
les internationaux sénégalais il faut que ñu delloo leen seen cër jox leen seen gëdd ñi nga xam ne comme man la ñu yem mënuñu orienter mënuñu dóor mësuñu dugal but takk ay cravate toog ci ay tribune c'est pas normal il faut qu'on donne à l'international sénégalais son vrai statut delloo ko gëddëm bi mu war a am mi ngi mel ni un soldat qui tombe sur le champ de bataille on doit lui rendre les honneurs.